ñu daal di koy doore ca cité Faysal daal ay kër la yoo xam ne état moo ko tabaxoon Assane Ablaye Wade fi la ko bàyyi woon amul benn moomeel bu nit moom donte ne joxoon nañ leen ko ñu koy dëkkee Macky Sall bi mu ñëwee nag fexe na ba mu nekk seen moomeel mi ngi noonu cité bu bakkanale nag boo xam ne daal tabaarkàlla kër ya yaatu na lool baax lool ci jamonoy Macky Sall nag la ñëw jox leen ko ñu fay ko ci ab diir moomal ko seen bopp doon fay diggante 60 ba 80 mille chaque mois bu matee ñu moom ko état bi nag bi mu ñëwee annulé na loolu yi ngir dollawaat kër yi Sénégal donte ni Alioune Tine bañ na. waa am na solo soxna bu xam naa bu dee si sunu baay Alioune Tine si kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko muy modérateur. moom Alioune Tine modérateur bu mag fii si Sénégal. modérateur. waaw wala médiateur. médiateur ak modérateur. déggal loolu demal. moom la si la nekk. ndax it lii am si kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko si kàddu yooyu lañ ko doon xaar. mooy taxawaay boo xamante ni tëddee njaaxaanaay la di xool jafe-jafe yi nga xamante ni mi ngi am. bu fekkee ni Assane ñoom nekkuñu si yoon mu ni nekku leen si yoon bu dee gouvernement bi nañ doxee du noonu mu ni leen nu ngeen doxee du noonu. bu fekkee ni. dafa am ay cité yoo xamante ni état moo ko tabax. waaw daane da koy joxe si nàngam képp koo xamante ni ñëw nga jël boo fayee ba egsi fii yaa ko moom. am ñu dem ñu jox leen ko ñu nekk ca bés bu demee ba état continuité la état bi leen ko joxoon jekk-jekk ni leen. dama koy jëlaat. ndax ba ma leen koy jox damaa awutoon ensemble mais léegi dama ko bëgg a jëlaat awalewaat ko assemblée pour joxaat leen ko. loolu wax dëgg yàlla lu ñu war a xoolaat la ndax it bu boobaa. boo ko jëlee ci ñiit awale ko assemblée da nga leen koy joxaat wala nga joxaat ko ñeneen nangoo ko si ñi joxaat ko ñeneen ndax joxe dong la. kon bu fekkee ni dangaa xool ni ñii kat bu fekkee ni ñaar fukk lañ leen ko war a joxe fukk lañ leen ko joxe jaaduwut ñu leen lii xam ngeen ni fukk lañ leen ko joxe jaaduwut ñaar fukk lay doon. ku ko si mën nga continuer ku ko si mënut nga bàyyi. awale ko daa dem wax ko sa ensemble ñu wate ko fa nga ñëw jox leen ko ña fa dëkk. nga ni leen lii kat fukk lañ leen ko joxe woon waaye ñaar fukk la war a doon. ñu dëkk fa waaye génn leen moom du solution. waaw génn leen dem wuti fu ngeen dëkk lii dama koy jël dama koy joxaat ñeneen wala dama koy jël awale ko assemblée waaye dañ ko joxaat ñeneen loolu du solution dafa am. ñu fa dëkk ba pare Assane mën nañoo ami kër. waaw mën nañoo ami kër mais ña nga fa dëkk. mais mën nañoo ami kër. waaw mën nañoo ami kër mais ña nga fa dëkk rek. comme que dëkk nañ ba pare exemple privilège yi ñu amoon état dolli leen ci jox leen ay kër ñu koy fay 60 ba 80 mille. loolu yow yaa ko yeyoo woon yow mii. waaw mii la daan doole bii di ma seetaan moo ko yeyoo woon. waaw mais nag ñee la ngir doon mën a am seen kër. mais ñee la doon seen sens. kon bala ñoo waxi nangu ko nañ leen delloo seen xaalis. delloo état bu fekkee ne champs bu jóg jot naa verser 5 millions nañu yëkkatiwaat 5 millions jox la kenn ku nekk ñu jox la nga versé woon ni leen. lii kat dañoo bëgg ngeen dem seen kër yi bopp kër yi état bi da koy jëlaat defaraat ko yóbbu ko ensemble ñu xam ñaata la waaye jékki-jékki génn leen te ñu dox fa seen xaalis loolu mënut a nekk balaa nekk dañ leen di delloo seen xaalis ba pare. doog leen a génne bu ñu leen génnee nag dem ensemble daal di dugal wate ko képp ku bëgg a ñëw ñu wax la ne nii lay demee te bu boobaa bu fekkee ñun ñoo ko tax a jóg nañ ko joxe ne day mën a nekk nañ ko joxe ñee fa nekk ne. mais bu dee ñee fa nekk ne nag ñoo ko tax a jóg lañ koy joxewaat ñun duñ sa am accès ndax amuñu xaalis boobu yi bu fekkee askan wi moom buñ ko nangoo si borom doole yi askan wee ko tax a jóg kon yaakaar naa dañuy gën a wàcce sax payoor gi bañ mën saa jotee. kon lii lu mat a waxtaane la lu mat a xoolaat la bala ñu see jël yenn division yi te xam naa ni état bi def na ko. ah mais état yi ma jaaxal lii fi jaar yëpp dañoo waaf Macky Sall képp ñëw am sañ-sañu jox leen ko te jaarale ko ci yoon maanaam dafa labaj carte gi. laba judde xam nga loo xamante ni dafa ñëw ñuy wiiri wiiri. di wiiri loolu labaj. nee nañu dafa waroon a jaar ensemble. jaar ensemble Macky Sall jaarul ensemble. xam nga ni Macky Sall. comme na mu defoon ba muy voté ji 140. Macky Sall bu ko jaaraloon ensemble nii doo nga lay dem da ngay àggale ñu signé mu jàll. waaw mais mu jaar fa rek. waaw mais loolu xaj na organisation la ak jàmp wala nangam. mais daal organisation. waaw loolu lépp day am en tout cas daal nañu xam ni daal bu fekkee ne ñi fa nekk ne am nañu ay kër nañ ko nangu ñoom ñu dem seeni kër bu fekkee amuñuy kër nañ leen fa bàyyi. nañ ko xool ku sa am kër nañ la génne ku sa amut kër nañ la fa ba wax la ngay fay looloo yoon. joxe hélas Assane loolu état yu bari am nañ ko maanaam dañuy am ay logement yoo xam ne booy liggéey ci état bi dañ la koy jox nga dëkkee ko ak yeneen ak yeneen waaye nag bu fekkee man soo damaa ñëw nekk njiitum réew xam ne logement de fonction la
ma ñëw jox ko ay nit ci maatay. loolu nag ci maatay de da nga leen jox ay nit ñoo jox la seen xaalis ña fa dëkk ñe dañuy joxe seen xaalis. mais loolu moo jaaduwul. non non nañ leen delloo seen xaalis ku sa am kër ñu delloo la sa xaalis nga dem sa kër ku sa amul kër ñu bala fa ni la li nga doon fay dañ la koy wàññil wala ñun la li nga doon fay dañ la koy yokkal lii doo nga sa mën a am ndax buñ ko nangoo ci ñi dañ koy jox ñeneen joxe hélas. yow état ngay waxal di ko gëdd nii naan ko nga bala fa. kan mooy état. état mi leen fi bëgg a jëlee neen leen ut da ngeen di génn. waaw bañ àgg ca. duñ génn fenn. waaw yow man de du ma génn. encore yaa nga fa. fan la. Njóogu. Njóogu lii de beneenug labaj la. muy sénégalais jàppeek labaj ndax Abdoulaye Wade daf ko bañoon. waaw. jàpp ni war nañ faa mën a dëkk comme ay logement yi nga xam ne pour fonction yi laa yeneen yu ni mel. mais Macky Sall bi mu ñëwee da leen koo jox yamu ca. mais jaarale wu ko ci yoon waroon koo jaarale assemblée nationale bi état bi ñëwee nag annulé na ko jox leen délai ñu génn fii ak août donte ne Alioune Tine moom nee na dañ ko waroon bàyyi mu jàll. waaw xam nga Assane de ni mu waxee. Assane moom ku ko joxoon am réew jàpp na ni réew ay maslaak ay kii ak yenn yi mooy doxal réew te loolu mooy taggatémbeel réew. parce que boo seetee. wax nga ko sànq ne ko lu tax jaarale ñu ko assemblée nee na la assemblée bu ñu fa demoon nit dañuy signé rek mu jàll. waaye bu boobaa. la tax jaarale wuñ ko xam nga mooy lan Assane mooy askan wi dañuy yëg googu lañ doon daw xam nañ ni buñ demee dinañ ko voté de. waaye askan wi dañuy yëg li ngay bañ ñu yëg ko nag askan wi yëg ko kon nar nga ak njaaba njalle ci biir. donc lii ñu wax nii mooy sax li nga xamante ni bii moom lañ la wax ne la noonu lañ defee yëf yi mooy li normal. ñi nga xam ne ñoom ni ñu ko waxee ne noonu la normalé ñu ne da ngay nekk bàyyi la boo xamante ni bii ñaata lañ wax 80 nangam. 60 ba 80 mille. noonu moom lañ doon fay. te après bàyyi bi day diire pendant. 99 ans 99 ans daanaka téeméeri at. waaw lañ koy bàyyi bi kooku moom lay diire. yaa ngi dégg donc. gis nga li nga xam ne moom lañ ko def ba noppi ñu ne ngeen di fay nangam. ci ay logement wala gis fonction nga fay googu sax bu ñu suivre du ñu respecté sax principe. non duñ ko fay boo demee am xam nañu nga fay moo tax ba ñu jalgatee fële rek dara lañ ci dul respecté loolu lu ñuy bind ci ay kayit la rek wax ko nii mel ni loolu moo kii mais bu ñu gëstoo ba ca biir di nga gis ni sax fay sax boo defu ndaag amu ca. 99 c'est que Assane loolu foo koy xam nga li tax parensaay yu mel nii. peut-être sax ñi nga xamante ne bii ñoom lañ ko joxoon peut-être tey seen njaboot a fa nekk seen kii yoo fa nekk mais li doy waar ci yëf yi maanaam daf lay wóor ne la rek toll nañ ci jamono joo xamante ni bii réew mi maanaam ñi nga xamante ne bii ñoom lañ ko joxoon dañuy lijjanti ñoom nu ñu gën a mën a ñoŋalee seeni mbir rek. yaa ngi dégg pendant ce temps ñu fexe ba askan wi nga xam ne ñoo leen fal li nga xamante ni bii tey boo koy def sax dañ ko waroon a yëg ñu fexe ba contourner ko ba duñ la ko yëgal. comprendre nga. oui maanaam di def loo xamante ne bii seeni noosu biir la. loolu mooy li nga xamante ne bii moo ci metti te noonu mooy li nga xamante ne bii moom la réew mi dox xam nga nag bu fekkee ne dañu fal ay nit ñu ne jubal jubbanti. yëpp ci ay jubbanti la. oui parce que da nga ñëw fekk ay mbir yu dëng. yoo xamante ni bi def nañu ko. xam nga tey mënoon na ko jaarale sax yëgal ko askan wi. donte am na fa majorité am. waaw bu boobaa mu respecté règle yi teg ko ci li nga xam ne moo ne bu boobaa état bi même bu ñëwee du ci mën dara c'est parce que dañ naan respecté woon nañ procédure bi ni mu war a demee yépp mais loolu lañ njëkk a jalgati. ki jalgati loolu nag jalgati na lépp donc tey li état di jubbanti. même lu bu fekkente ni bii da ngay mere waroo mere ki mais ka leen ko jox nga war a mere nam leen ko joxee moo baaxut. oui parce que pareen saay Assane nit yëkkati dara joxe la ko joxin woo xamante ni bi baaxut. yaa ngi dégg keneen bu defee leneen da nga war a xam ni kii lool. ka nga xam ni kii moo def yëf yi. moo ko defut ni mu ko war a defee bu ko defoon ni mu ko war a defee du am problème. bu ñu la ko doon wax tey ci match de football tey ji mën ngay paas son bu téléphoné paas bi ba waa ji dëgg bal bi récupéré ko. pare saa mën ngaa bañ a mere waa ji waaye ki téléphoné paas bi. son bu ma doon paas téléphoné ko moom nga mën a mere. waaw parce que mënoon na fexe ba
bu ko téléphoné wu doon peut-être waa ji ci jot lii nag ñu def nii yëpp ay mbir la yoo xamante ni bi loolu lay firi rek parce que am na loo xamante ni bi jaaduwut. waaw jaaduwul. d'accord mais nag Assane am na lu mu dugal ci biir mooy buñ ko jëlee. mbaa buñ ko joxaatee ñeneen frustration du am. waaw de mais xam nga mbaa buñ ko joxaatee ñeneen xam nga tey ji état bi sooy bu xam nga mi ngi noonu joxe na ay kër. waaw yoo xamante ni def na ko kii ba noppi te ñi ngi doon luyeel ay nit ñoo xamante ni ñu ngi ci kii bi xam nga loolu la kenn mënta comprendre. xam nga moo lay wan ne la état yii de ay caaxaan lañ fi nekkee woon rek. waaw maye kër ba pare. jox maye ba noppi di luyee. wax nga dëgg de. te ci biir maye googu sax ñoom dañ ciy lijjanti ko waate ñii maye maanaam dañuy peut-être sax ñi may sax victime mais am na ñeneen ñoo xam ne waruñu fa woon a am sax am fa. peut-être am na ñoo xamante ni bii tuddee nañ ko kii ñenn ña jaay nañ ñenn ña def nañ la. xam nga boo gàttee ba ci biir yooyu yëpp di nga ko fa gis. nga gis koo xam ne kii jaay na këram bu yàgg. yeneen problème dana juddu. c'est parce que am na ñoo xamante ni bii tey bàyyi ba jaay nañ ko bu yàgg ba dem seen yoon. wax nga dëgg de. léegi nag ka ko fa jënd léegi nga xam ne moom dafa liggéey xaalisam jënd ko normalement kooku fi mu toll nii moo ñooñu ñooy am jafe-jafe xam nga ñi ñu ko joxoon sax mën na bañ a nekk jafe mais ñi nga xamante ni bii tey dañ koo jëndoon. comprendre nga te am na parce que am na ñoo xamante ni boo leen jaayee kër gu nekk foofu dañ naan kër gu wóor la. waaw. dañ naan kër gi wóor na kër goo xamante ni ñii état leen ko joxoon waa ji dafa dem ba soxla jaay te fekk na sax. loolu comprendre. ok waaw parce que loolu maanaam ci biir loolu sa libération mi ngi wanaale SOGEPA mi nga xam ne mooy saytu moomeelu état bi. mi ngi wax kër goo xam ne mi ngi woon ci côté principal. te ñu jaayoon ko benn tubaab 30 millions ay courtier lañ faloon. tubaab bi jaayaat ko 1 milliard. seetal lool ni fes dem ñibbi. tubaab boobu da nga leen di xool boo deful ndànk ñoo ko waaja ñoo lënkaloo. ah oui waaw. kañ ko jaay imagine 30 ba 1 milliard. ma ki la ko jaay xam nañ lii mën na jar 1 milliard. mais dañ koy jaay ni pour yàq ko léegi nag bu ko defee loolu la ñuy dugal ci kii bi léegi tubaab bi bu jaayee 1 milliard ñu seddoo ko. ca kaw. ay courtier lañ. 30 ba 1 milliard. léegi bu ko defee yow bu ñu waxee ñooy kër gi jaay na ko 30 millions. mais loolu te état mënu ci dara def fi mu toll nii. ndax titre foncier la tubaab ba nee na fes. waa ñi bëggoon nañ réew mi. non dañoo mës a bëgg réew mi seen. fii li fi am yëpp kenn mënu. pourtant nee na dañuy ñëwaat de incha allah. fan la ñuy ñëw. laajaat 2029 seen gént xanaa gént. ci seen i gént. non 2029 dañuy ñëwaat laaj. waaw ñii kan la ñuy laaj. réew mi nañ ñëw laaj ñii bu njëbu ndànk bu ñëwee laaj ay ndombala sénégalais yi du yor. ku yebu ëwul ndomba wu dëgër. ñii moom ku leen dégg ñaan ña ngay laaj. am na solo.